Suñu histoire dañ koy tambali 5e siècle ci ben réew bi nga xamni mo fété won sawjant empire bo ñi wawé wagadou ñi fa dekkun ñu leen dan wowe tekruri lolu moy dox ci kaddu ba joxe batou tukulor wala tukuleur nga xamni non lañuy wowe ñi dekk futa toro tay liñuy wax ni batou tukulor mi ngi joggé ci français tukuleur wala anglais tukaler té wul fu bari ci histoire ndax té ay voyageurs arabes yu bari bind nañ ko ci seen livre xamuñu exactement kañ lañ créé réew mom di tekrur waye xam nañ ni jawogo yi ñoko sanc ñoñé di jawogo yi ñu ngi joggé penku fi ñuy wowe égypte yoroboli jaw néna jawogo yi bi ñuy joggé égypte fekk na ab bour bi ñuy wowe patelamine mo fa dugg dak leen patelamine mom nak mom moy ptolemée premier geewali wolof yi ak gawlopol yi wax nañ ni ñoñe di jawogo yi ñoo fi duggal xam xamu wagn ci dekk bu ñu wowe tay senegal kon dal xam xamu wagn kenn amuko won bala jawogo yi di aksi fi ci afrique sawjant yoroboli jaw waxat na ni lolu di xej jasi ak paka wagn jawogo yi ñoo fi duggal li nga xamni nak mom la tekruri yoyu daan gëna dundé mo nekkon dugubu tiñ nga xamni moy sorgo ay xërem yu bari lañ daan jaamu bi ci gënono am solo mo tudon dekekir li ati di gëna jall wala sax li siècle di gëna jall natangé bi nga xamni manam prospérité bi nga xamni mo amon ci réew mom day tax be yeneen xet yu bari dañuy ñëw dëkk fofu di tekkur ci digënté 8e siècle ak 9e siècle gannaaw ñooñu di tekkur yi sérér yaangi fa woon soning yaangi fa woon wolof yaangi fa woon tamit ak ñooñu di pël yi ak naaru gannaar yi waye tekruri yi mënon nañ leen xamé ndax té ñi ngi santone kan dem aw an sal tala li lo tal gisé wala mal ak yenen ak yenen li ati di gëna jall pëli dañuy gëna installé wu ci zone bobu dem sax ba dépasser ñun di tekruri yi gëna bari tekruri yi noon nak lañuy def dem ba sos ben caste manam ben waso tudé ko caste des fulbe manam waso wu samkat yi ndax te jamono joju peul yep ay samkat lañ won légui liñuy gëna jëm kanam lool nak day tax be laq biñ fay gëna laq modi laq popular day dem ba nek langue officielle ou tekrur lool nak moy jur batup xal popular ndax te ñep duñu ay peul waye ñep dañuy laq popular batu xal popular bi mi ngi tekki waxal popular tekrur nak dekk bu nat la won mbay mi ak cham ci bokku na ci li nga xamni mo daan doxal rew mi bo demane ci baylo bi da fay teug ay wagn ngir ci defar ay ngannaay waye tamit ci defar ay cin yi nga xamni mom lañ daan togge keur yi nga xamni bois lañ ko daan defare manam mat lañ ko daan defare labbo bi moko daan defar ak tamit lepp li nga xamni war nañ ka mëna defare mat jamono joju mabo bi li nekkun yittem modi defar ay tissu yi nga xamni mom la wa dekk bi daan sol ciubalo bi nak mom mo daan jegilo nit ñi ci dex bi ci do yi nak ñom ño yoron karangeu royaume bi manam karangeu rew mi ci penc yi awlu bi manam geewul yi ñi nga daan wax bax baxu rimbe yi ñoñu di wam babe yi ñom ño daan teug ay xalam ngir top wax yoy nga xamni mom la awlu bi daan wax waye nak ni dekk bi naté nun la dekk bi vulnérable ndaxte saraxol yi nga xamni ño nekkon empire du Ghana manam Wagadou dañuy dugg bir tekrur note ko lolou sax moy tax nar yi manam arab yi commencé dugg fofu di Ghana waye tamit dugg fofu di tekrur lolou nak da fay jur ben commerce bi nga xamni day dox ci digënté nit yu ñuul yi ak nar yi té commerce bi nim nan doxé modi nit yu ñuul yi dañ daan jaay or ak jam
nar yi ñom dañ dan jaay ay bijoux ay tissu ay tandarma ay blé ak xorom bi nga xamni mom lañ dan jëfëniko ngir yok tiafin ci togg yi waye tamit ngir bañ ndawal li neup ci atum 1030 koku di warja bi ab saro xole bu dekkon fiñuy wowe jara nekkon ci bir empire du Ghana da fay danel ñi sant ci se nga xamne ñu daan falu fofu di empire du Ghana gannaaw lolu ci lay tuub nar ganari jappale ko mu dugg bir tekrur tuub lo tukulori ci atum 1054 ñoñu di almoravidi nga xamne ay naru ganar lañu dañuy yok sen attaque ci bir empire du Ghana ba xawa danel royaume bi après ci lañuy jubal Espagne dem pour danel musulman yi nga xamni ño fa nekkon té dina am ay xalpular yu bari yi nga xamni dañ len jappalé ci xaré yoyu non waye biñ ci téggé ay at Ghana da fay libéré wu ci ñooñu nga xamni ñom ñoy nar yi jémat duggu bir tekrur pour note tekrur waye dañ len di dak ci réewu tekrur li at yi di jall ñoñu di mëna magay nga xamni comme sank ni mëna ko waxé ñom ci ap rew bu tuddu jara nekkon ci bir empire du Ghana fofu lañu joggé dañuy tak ay soxnas xalpular ba paré dañuy dem ba intégrer culture xalpular ci jamono 1300 nak ñoñ di tondi yoni dañuy danel mëna magay tondi yon yoy nak ay séréer lañu yu jaxaso ak ay jawogo liñu xam ci tondi yon yi bari wul waye luñu lèr ba lèr moy dinañ mujjitu surtout ak pression bi nga xamne mom la len klifa dine yi dan tek ñom dinañ tok ci ngourup tekrur ben siècle ci digënté 1400 ak 1450 ñetti famille ñoy tagalante fofu di tekrur ci jitu moy lam termes yi nga xamni njaxasu pelu termes la ak sara xolle waye tamit ak mandeng ñi ci top moy lam tagay nga xamni ay xalpular la yi nga xamni dañu njaxaso ak naru ganar yi gannaaw lam taga yi koku di elibana sall moy ñew ak lam toro yi nga xamni mom sax ci lam taga yi la bokkon bi nga xamé ni nak naru ganar yi duggu nañ fofu bir tekrur ci la elibana di daw dem fi nga xamni modi sallu bi lolu amé naru ganar yoyu ñu gën leen xam ci lemtuna nga xamni ci san xajay lañ bokku dañuy note wa tekrur ba pari di def ñënd ak njaayu jam bi situation bi démé ba metti nak ñoñu di lam toro yi dañuy dem jolof wuti ndimbal ci koku di ciukuli njiklam sare njay nga xamni mo nekkon bourba jolof lol day tax ba bourba jolof da fay dajale ay soldar ak gabar duggu bir tekrur dak lemtuna yi nga xamni ño fa nekkon bi lolou amé nak ki nga xamni da fa ñew ngir dog bu mu jambi mom tamit da fay note wa tekrur rax ci doli xaj tekrur ñetti diwan ci diwan bu nekk mu tek fa ay farba manam ay general ak ay gouverneur waye tamit da fay dello lam toro yi cieur bi nga xamni amon nañ ko ci rew mi waye ci ñeul benu 16e siècle koku di kulitengala nga xam dafa bëgg agali li tengala ba commencé won manam dajale peul yep ci ben rew da fay danel jalonke yi nga xamni ño daan falu fofu di jalonke duggu ci le top dexup senegal bi and ak soldari peul waye tamit ak soldari sosé bi lolou amé nak mu duggu badiar duggu gabu jaar ci deku serer yi jaar tamit wulli ñaani ak jolof demona ba melni kenn mënatul won té ko nga xamni moy sos dynastie bi tuddu deniyanke ci lay duggu bir tekrur danel farba yi nga xamni mom la fa bourba jolof tego li ati di gëna jall nak nga xamni deniyanke yi tok nañ ci nguru fofu di fouta toro nga xamni non la ko kulité ngala di tuddé toro do yi dañuy sono lol ñoñu di deniyanke yi ndax te xam nga ni deniyanke yi ñom diiné ciédo lañu yor ci ben réew bi nga xamni ñi ci ëpp ay musulman lañu lolou moy tax ba première révolution des toro do am dawda malik si wala sax malik si dawda mom moy jité révolution bobu ci atum 1690
bi nga xamé nak deniyanke yi gagné nañ xaré bi ci la dawda malik si daw sant après wu tuddé ko bundu té pourtant zone bobu ñi santone bacc li dan falu fofu di gadjaka tégon nañ ci bëtt lool waye tamit wa gabu tégon nañ ci bëtt tamit waye nak buñu délo fu totoro départu koku di malik si dawda ak yenen marabu yu bari taxul ba toro do yi bayyi sen loxo au contraire dañu continuer di tek pression bu metti ñoñ di deniyanke yi lolu sax moy tax ngourup deniyanke bi da fay allier wu ak jolof jolof yi rax ci doli seni dom dañuy seyante sen bir lolu bokuna ci li tax ngay gis ay njaay yu bari ci xalpulaar te tamit nga len di gis ci deniyanke yi likoy firnel modi ci limu bur yi nga xamni ño nekkon deniyanke ñent kasse ño ci sante ba li ci dess yep njaay lañuy sante te lolu day tax ba jolof commencer rax ay peul ba pare fouta commencer rax wolof li nga xamné nak moy différence ci digënté xalpulaar yi ak yenen peul yi moy métissage bi nga xamni mo amone fofu di fouta toro waye nak tay ji liñu mëna japp moy xalpulaar yi ay peul lañu ndax té peul yi dem nañ ba imposer fa sen culture ba benen peul bu joggé fenen gënu leen nek peul waye nak xalpulaar bu nek warna japp ni amna ay mamu sérère wolof sara xolé ak naru ganar.